léegi mu des yéen ñaar man ak ndaw si alaaj ñu déglu ndaw si non non dañu avant ñu déglu ndaw si da bëgg ñu déglu papa ndaw si ak yaay ndaw si parce que ñoo ñëw ci li ëpp solo mooy terrain bi suñu paree ñu ñëw ci ndaw si waa ji fase na ko wala fase wu ko waaw man maay papa xale wu jigéen bi daal waaw mooy ki nga xamante ne jëkkëram dafa ñëwoon ci tës bi ne maanaam jabaram da koy trompé di dugal këram ay góor waaw aha léegi lan nga ci mën a indi comme ay leeral li ma si mën a indi pour leeral daal mooy kooku doonatul jabaram depuis te sëy bi tas na bu yàgg sëy bi kañ la tas depuis 2021 waaw août aha août 2021 la sëy bi tas kan moo tas sëy bi tribunal waaw tribunal d'accord léegi moom actuellement nii nee na moom moo soxna si ñoo bokkoon benn kër déedéet aha benn kër ok ñëwal yow laay déglu rek ba mu ko abandonné yàgg na te abandon yi sax dafa abandon yu répété la donc jëkk abandonné bi mu nekkee sama kër fii bi ñu amee 4 gosses ba abandonné nekk naka 4 ans fii sama kër maa leen doon dundal yëpp joxe dërëm joxe ko fi d'accord xale bu góor bi mu takkee sa doom bi sa biir kër la nekkoon sa biir kër la nekkoon ba ñeenti doom juddu fi am kenn classe ñeenti doom juddu si kër yi maa ko yor fii waaw ñeenti doom juddu la fi ma yor ko fii léegi rek moom dafa daal def toujours dindi ay créé ay problème bu créé problème jékki-jékki jël ay bagage am dem mu def ko 2 fois 2 fois 3e fois bi mu ko defee ma woo ko man ne que xam nga dëkkandoo bu yàggee day indi noonu te samay doom yi ñu ngi bëgg a maase affaire bi man mi sa maa ngi ciy bëgg a maa xam nga bu ma sañoon daal comme que sa kër yëkkati nga ko ba mu des daal nga dem dale beneen nga dem fa yóbbu sa jabar ba ma toog 2 jours gisuma ko ma laaj jabar ma ne ko sa waay dama ñaati fan gisuma dama keroog ba nga ko oowee li jël ay bagage am dem ma ne ko bon papa ji yëg histoire bi son propre père téléphone ma mu ne ma dama lay baal wax dama bëgg nga baal maax parce que kii sama njaboot gi moom rek moo si mel ni mu mel waaw j'ai tout fait def naa lépp mu ngi si dëgg maa ngi fi def naa lépp mais daal moom daal mu ngi d'ailleurs sax dama ko bi mu ñëwee dama ko génne sama kër xam nga après moom mu toog 2 mois mu ñëw pour baalu ma xëpp pour ñëwaat bi mu ñëwee mu am ñu mu envoyé ñu ñëw man la man amul problème man baal naa kaax mais nag benn problème moom sama kër daal bon vraiment man ma ko fi kii léegi daal il faut mu jël jabaram dem après mu bàyyi leen fi 4 ans du dund du dara maa yor lépp biñ toogee ba ab diir ma woo ko un jour nekk sa jabar sa famille bi waxaguloo si dara mu ne ma léegi envoyé ma leen ma envoyé leen ko mu leen leen sant yàlla ba mu leen sant yàlla fa mu leen loolu baaxul jaawi mu doon kii boo xam ne si véranda bi daal benn kii moo fa ne benn fas moo fa ne woon daan génne ay ndox et puis dafa daan tàng vraiment c'était màcc yi après ma toog sama doom bi ñëw ne ma papa léegi li nga ma waxoon laa bëgg nga def ko suñu kër ga fël dama bëggoon daal bu ma doon jàppale màggali benn nekk ma dem fa moo ma gënal fi ma dëkk nii ma ne ko loolu danga si waxtaan ak sa kii sa goro mu nga bati dama nga waxtaan ak ñoom ba xam si loolu bu d'accord mu dem wax ko yaay waay nekk loolu nga wax dëgg la maa ngi sa gannaaw loolu si man nga defar xam na ma mu ñëw wax man ma gis ak sama soxna sama doom bu góor ñu jënd ciment fer après moom benn waay bu ñu dëkkal fii suñu benn voisin may ko camion béton léegi petit frère waaju moo doon tabax yi mu dem jëli pat ñi waa ji ñëw bu ñëwee ñu dale néeg waañ wi ak véranda bi ak douche bi ñun ñoo ko dale suñu propre moyen biñ ko dalee boobu pàkk bi waa ji moo ko moom pàkk boobu sax ngay gis noonu man maa ko moomoon may ko sama soxna jaay ko ak 400 000 francs te dañ nekk ñaata nga mu ne 400 000 ñu ne ayoo sama soxna daal di ko jaay ñu ko versé 60 000 waaw 400 000 d'accord fay na ko ba mu mat d'accord léegi nag sa doom ji jigéen ji maanaam mooy jabar ji moom moo tabax foofu benn néeg dafa dale foofu benn néeg waaw waa ji bi mu nekkee sama kër fii yëkkati na ba mu desee dal moo taxoon ma ne ko nga dem dale benn néeg sa nga dem fa ak sa njaboot nga defu ko ba mu sama doom ji ba mu lewee fële ba xam ne vraiment situation yi ça ne va pas mu ñëw wax ma ne dama bëggoon ma jàppale ko fu mu def dale benn néeg si laa ko wax sama soxna ak sama doom ñu defaral ko benn néeg bi dalal ko néeg bi véranda ak douche bi ak waañ wi ñu ñoo ko dale rakam si boppam lañ jëli baañ yi booy bi doon defar mu ñëw defar ko boobu après rek mu commencé moom di ñëw fekk boobu am na ñaareel foofu à côté am na ñaareel waaw amoon na beneen ñaareel à côté mu commencé di ñëw biñ toogee ba ab diir ni sama doom bi ñëw ne papa kër gi man daal bu ma sañoon damay daal di taxaw ma ne ko yàlla day mu ngi fépp fa nga dëkk ni yàlla nga fa nga jëm tam yàlla nga parewul mais ñu bari bu laa pare bu ñu dalee rek dañu ñoom bari dem boobu kër gi amul buntu ñu wutal ko zinc mu def ko si bariga defal ko buntu. bon moo wutal ko ay moustiquaire ñu ay triangle yëpp moo wutal ko si kenkar yi
mu daajal ko mootul ko chaise pour toilette. d'accord léegi daal su ma la déggee yéen ci seen bopp maanaam yéen a jàppale seen doom bu jigéen bi yow ak say doom ba mu taxawal foofu noonu fu mu mën dëkk. waaw lu bëree bëri. d'accord léegi nag maanaam ginnaaw bi ñu divorcé ba pare. ku góor ki dafa doon nekk foofu ak ku jigéen ki yëpp. moom déedéet moom ba gëj na kër ga gëj na fa. fi mu ne deuxième femme bi am nii sax dafa ko bàyyi yor ba amat beneen deuxième femme gëj na fa de. moom des fois dafay ñëw rek pour def ay trouble. waaw saa yu fa ñëwee ay problème la fi indi. d'accord léegi nag lu muy wax ne na femme bi dafa am beneen doom ay seex ci beneen góor ci biir këram. waaw. léegi loolu mën nga ñu koo leeralal papa. nu mu dem parce que moom am na police yoo ko fa policier nag yow. femme bi seetu leen dootu sa jabar moo am na vie privée dafa dëkk dem si procureur la dem. dama nekk en instance de divorce ak sama jabar. xam nga ah. procureur téléphoné commissaire wax ko commissaire defal ko sa enquête commissaire jël benn policier boole kaak moom ñu dem sa kër ga. ba ñu demee sa kër ga ñu fekk samay ñaari doom parce que moom dañ ko tere woon kër gi. waaw mu fëgg ñu ne dañ ko policier ne noonu ubbi leen rek maa ngi moom du fi def dara. bi mu duggee si biir nag mu dem sama doom bi mu di ko enquête sama doom wax ko yëpp nekk divorcé nañ mën ko papier yëpp après si la policier bi nag dellu gannaaw soo xam ne kii kat ci mu léegi nag bañ demee sa commissaire ba. commissaire ne ko yow procureur wax loo ko woon lii da ngeen ne woon da ngeen nekk en instance de divorce fekk une semaine avant demoon na police mook sama doom bi ba ñu doon leen entendre léegi ba sama doom bi yóbbaale foofu papier bi jógee tribunal. léegi femme bi def entendre leen après femme bi doon entendre moo ñëw ne commissaire bi kii sëy bi tas na bu yàgg ñëw na ba document yi mu génne document bi yëpp si ordinateur bi tegal ko. waaw ba pare nekk kii vie privée tam yoonam ne aussi sëy bi tas na qu'est-ce qu'il veut. léegi moom dafay réclamer à ce que maanaam pour ñaari seex yooyu nga xamante ne nii ex jabaram bi am na ko. ñu génn këram. waaw moom lay réclamer waaw. voilà léegi kon kër gi moom ak soxna si ñoom ñoo ko bokk. soxna si def na si ba bi ñu dem tribunal sax lañ ca dépensé woon yëpp bindal nañ ko devant un huissier yëpp ñu légaliser yëpp. léegi kan moo war a fay moroomam. moom bi ñu demee tribunal bi. dañ ko amaan 6 millions. de dommage intérêt bi mu ndox dëkk méttital bi mu ko defal jam na ko paaka. jam na ndaw si paaka. mas na koo jam paaka. mas na ko jam paaka. sot tëdd nag doon ñu mu sotti ko paano ndox lu ne daal def na ko pompe nekk ak gaz itam. mbaj sama jabar. sa jabar yow mooy gorom. yaay gorom. mu mbéj ko. waaw. d'accord léegi dañ ko alamaan nga ne ñaata 6 millions. 6 millions. boo xamante ne nii ndaw si la ko war a jox. ndaw si la ko war a jox ba pare gardu xale yi jox ko ndaw si amaan ka mu war a joxe 225 000 par mois pour toppatoo xale yi. masu ko respect masu ko def. tribunal waxul ci kër gi sunu avocat bi dañu tribunal bi. kii wax ko si fi mu ne nii problème mu kii bi lañ wax divorce beeg ak pension yeeg yooyu mais kii bi tuddaguñu ko. d'accord loolu yow li nga waroon leeral foofu noonu maanaam loolu leer na naññi. maaleykum salaam yaay booy na nga def. waaw sama nene naa def sa waa alhamdulilah. yow yaay yaayu xale bu jigéen bi. waaw man maa yaayam. d'après li papaam wax yow lan nga ci mën a indi comme ay leeral loo ci mën a dolli yan. waaw man kañ wax dëgg yàlla papa moom yaakaar naa sa wax na lépp sax. te xale bu góor bi daal fii. dafa ñëw ñu may ko jabar yombalal ko lépp nag lépp lañ ko yombalal. waru garam sa par étape la ko doon joxe. waaw ba ñu may ko mu nekk ak moom fii si kër gi. nekk na sax moom première goosam. préparé sama ngénte lépp mu ne papam dafa feebar du ngénte. deuxième goos bi papam mu ngi fii yaramam neex waaye ma ne ko man daal damay ngénte benn yoon yaayam d'accord. gis nga war ruy ba mu indi sa ngénte la. sama frère moo ko lebal xaalis. ku ma bokkal ndey ak baay. sama caatu yaay moo ko lebal xaalis bi. moo ko lebal genn wàllu xaalis bi daal. 500 000 la indi moom mu ko lebal 250 000 nekk damay mottali. waaw moom loolu xamul ne sama xam naa ko ndax man dama defal ñu dafa di ko wax lépp si sutura rek. mu nekk si kër gi ñun nekk femme bi. di ko méttital si guddi. ma bett sax waaw ñëw bi mu ñëw foofu. waaw parce que man moom di may jël di ma takk xale bu ndaw 18 ans laa am xaw moom laa xam xaw ma kenn ci àddina mu takk ma nag moom bi ma takkee après moom dafa nekk suñu kër yàgg na fa am na fa 12 ans ba yegg 13 ans ma am ak moom sama yaay yor ko sama papa yor ko ñu nekk sa kër ga bi ñu nekkee sa kër ga
ko neexee joxe dunda bu ko neexee du joxe dunda su weer deewee ay 15000 lay jox sama yaay waaye lépp lañu accepté yaa ngi dégg sama yaay di ko jàppale ak sama papa amu fa benn problème ñu di ko jàppale samay frère yi yëpp kanamam lañu màggi mu nekk sa kër ga amu fa benn problème sama yaay def ko comme doomam ak sama papa ñu di ko jàppale bu daan liggéey da manqué paas sax sama yaay moo daan yëkki paas di ko jox def ko comme doom daal ci biir kër gi yàlla def ma bëggoon ëllëg ñu bañ a loué kër gii muy wax nii naa ko génn kër gii moom la sama yaay yëkkati ma waxaat sama yaay ma ne ko yaay dama bëggoon comme am nga terrain sant yàlla dama bëggoon pour nga jox ñu ko ñu mën ko tabax ëllëg bu ñu génnee fi ñu mën a bañ a loué léegi nag sama yaay ne ma est-ce que loolu ba ma ne ko dina ko bëgg kay ba mu wàccee ma waxtaan ak moom mu ne ma xam nga ne sa loolu sa yaay du ko nangu woo sama yaay man moom ak yàlla sama yaay ñu toog ñu wax si sama yaay nekk man dama bëgg rek nga téel ma ak njabootam loolu rek laa bëgg sama yaay yëkki kër gi jox ko ba mu ko yëkkee jox ko mu ne sama yaay man de su ma sañoon ma teg dara sama yaay nekk ma laajuma la dara nag ma téel Fatim sama doom téel ma ko ak njabootam loolu rek laa soxla mu ne mu waxaat loolu sama léegi nag ñu toog ay fan mu ne sama yaay léegi dama bëggoon jox la 400 000 francs ci kër gi sama yaay nekk man jaayuma la. d'accord soxna si. waaw mbir moomu noonu mbiru terrain bi ak nu mu ko amee ba nu mu ko tabaxee sa yaay ñëw na ci largement li ma bëgg ñëw en résumé maanaam yow sa diggante ak moom lan moo tax avant ngeen di divorcer da ngeen a defoon séparation de corps ba moom muy fanaan ci salle bi yow ngay fanaan ci néeg bi. waaw loolu am na. voilà est-ce que ñu mën a ñëwal ci loolu. waaw moom li ma taxusee ci kër gi fii dafa dem abandonné ma nekk que deuxième femme ak deuxième femme. bi ma abandonné ma nekk ci kër gi ma nekk fi at boo xam ne gisuma ko yaa ngi dégg du dund du dara la nga xam ne mu ma koy jox après moom dama amee ma toog fii man ak samay doom nekk ci ay problème ma toog fii man ak samay doom di ko mujj léegi nag moom bi mu toogee ba nga xam ne am na at lay door a ñibbi ci biir kër gi ba mu fi ñëwee mu ñëw fi ñu toog ak kii ci laa ëmbee sama 5e gosse ma ko ëmbee si la ma xamee ne ëmb naa nag si lay commencé fanaan si saal bi fanaan si ba ni ma amee doom 9 mois yëpp fii la fanaan si saal bi man tamit waxuma ko dara dama toog di ko seetaan ba dañ ma césarienne ndax man mosuma am césarienne sama ñeenti doom yëpp boobu laa am césarienne may souffrir loolu ba yàlla def ma am doom mu abandonné ba ma amee doom tam si la génnaat kër gi dem ñibbi kër jabar abandonné ma fi 3 ans yeneen 3 ans ya nga xamante ne bii fa la féete kër jabaram ba sànq ba léegi nii dëkkaat si kër gi moom abandon carrément la ma def. d'accord léegi maanaam yow yaa dem ba nga ne moom daf la bëgg a jam. waaw jam na ma. loolu moo déclenché seen problème yéen ñaar. moom dafa ñëw fekk ma si waañ bi ma wan ko ginnaaw sama doom bu jigéen bi fekk na ak sama beneen doom bu góor mu fekk ma si waañ bi may dagg ndawal laa doon dagg pour taal añ mu fekk ma si waañ bi ginnaaw ma jël paak bi bës ko sama loxo. ba sama loxo bi deret bi sànni sama loxo bi dagg bu metti ka dañ ma ko ñawal clinique foofu laa dem ñu ñawal ma ko boobu sax dañ ñëw dañuy wut certificat médical mais sama papa moo ne garaawu dañ bàyyi. lan moo leen jotele ba mu xëy 10 jours au lendemain rek ñëw ne daf lay jam. moom yàgg na ma menacé na man génn kër gi si biti ma ne ko génnu ma daf ma yàgg menacé kii yàgg pompe sax def na ma ko ba ma xëm pompe na ma ba ma xëm. pompe sama rakk bu góor. kër gi nga nekk la bëgg nga génn kër gi comme tribunal tas na seen sëy. waaw moom kër gi la bëgg ma génn ko si biti te su ma génnee fa laa jëm ak sama njaboot te kër gi moom maa tax ba mu am ka te encore dama fi def sama xaalis ndax samay facture ciment bi yi ma jënd yëpp dama ko yóbbu tribunal ñu calculer ma ko ñu ne ma temps la mais mbiru kër gi ñoom waxaguñu si ba tey ndax te sëy bi lañ doon wax mais sëy bi moom tas na. sëy bi kañ la tas. sëy bi kii la tas 2021 le 5 août 2021 lañ taxaw man ak moom fekk moom dafa xëy yóbbu ma tribunal dafa bëgg a tas. ok ñu ànd ak dem bi ñu demee ñuy nekk si projet ba le 5 ba 2021 le 5. jour boobu lañ taxaw au bar juge bi wax li muy wax mu ne carrément mu ngi këyit yaa ngi ko si yow. waaw ñu ne carrément divorcé tas na neen man ne lii la may def par weer mais loolu respecté ba léegi ni may xaaj yow ay doomu du leen dundal. d'accord léegi bu ñëwee ci gurolo bi mooy ñaari seex yi. da nga am beneen. man awma beneen jëkkër. da nga ëmb ba am ay seex ku ko jur. dama ëmb ba am ay seex moom juru ko. da nga doon fat ci biir kër gi ngeen bokk yéen ñaar ay góor. déedéet mësul am. loolu noonu naka la demee mën nga si ñëw. loolu mësul am man fii ma dëkk nii koñ bi ma dëkk sax xam nañ carrément man li ma capable ak li ma capable
man loolu duma ko def dëgg la tàggoo nañ de ndax ki du ko nekk yaa sa vie privée yow yaa xam noo koy mais man fii ñëpp sax dañ ma respecté jox ma cër lii xañ na lu yàlla tudd la te mënuma si dara te fii mësuma fi nekk di fat ay góor di génn ndax am na loo xam ne dama koy bañ comprendre nga am na loo xam ne dama koy bañ duma ko nangu mais xëj na lii lu yàlla tudd la si man mënuma si dara daf man na xarit neexuma mais moom dafa ñëw di foto seex yi foto leen xaw ma lan la si jublu lu nekk daal bu ñëwee fii daal daf may indil ay problème di ma saaga ay ndey di jël sama yaay di saaga keroog ba ma dem hôpital faju ji mu ñëw sama ginnaaw fekk fi sama yaay jàpp ko di ko xat naan xale ay bataar lañ lu nekk mu yàq ma ka waaw kon yéen tribunal tas na seen sëy moom moo tax moom mi ngi ci li ko neex yow yaa ngi ci li nga neex waaw te ma ne ku nekk yaa ngi dund sa dund doom yi ngeen séq yéen ñaar moom mi ngi def li nga xamante ne moom moo ko war ci ay doomam waa wala déet defu ko ndax ay doomam moom xam nga si li mu wax dara da leen di fayal mi ngi leen di fayal waaye daf si jukki ñoo xam ne da leen fayal mais ñi si des ñu ngi nii si biir kër gi ñu ngi nii si biir kër gi toog man maa fayal kenn ki sa barka déem booy njaay ba mu war a commencé mais lu mu wax yëpp dara du si dëkk li mu dunda bi war sama diggante ak xale yi defu ko deful si dara man maay débrouiller suñu kër fi mu nekk nii fa la añ di jóge chaque jour di ñëw fii xale yi ni fii añ bu ma xëyee suba ñu envoyé ma xaalis leen si ndékki ordonnance xale bu ñu feebaree du leen faj man maay dem sa kër ga sama papa faj ma wan ko ordonnance mu jënd ko defar amul benn responsabilité ndax génn père de famille génn dem yoonam yow xamoo si lu mu ne nga amax nit ci 5 gos dem abandonné daf ma abandonné carrément ñëpp teg ci seen bët koñ bi ma dëkk yëpp daaw noonu la def tabaski dafa ñëw si jouru tabaski bi fekk amaa boobu dafa jënd ñetti xaraay ko si kër gi ñaari mu yóbbu ko bi mu ko yóbbu mu bàyyi ba jouru tabaski tël bii heure bii nit ñi di tabaski mu ñëw yéeg si kaw bi mu yéegee di wàcc xar bi sama doom bu jigéen ne ko papa foo jëlee xar mi mu ne ko xar mi maa ko moom mu ne ko waa ñun nag mu ne ko sama yoon nekkul si yéen si la gàddu xar mi di xëccoog xar mi ay doomam de muy xëccoog ay doomam xar mi ma woo sama papa téléphone ma ne ko papa def kat mu ngi yóbbu xaru tabaski bi mu ne ma ma ne ko mu ne ma bàyyi sax moom mu yóbbu ko koñ bi yëpp fees mu gaal bu xar mi si jour tabaski jëndaatuma xar de dama dem sama papa moo ne ma ñëwal kër ga tabaskee fa xale yi si laa dem foofu d'accord fu mu nekk nii yéen ñaar lan moo leen liyee ni ñu liyee comme instant bi nii lan ngeen séq yéen ñaar fu mu nekk nii ba nga xamante ne nii tàggoo ngeen te moom jàpp nga ne bàyyiwu la ba léegi moom lii man duma wax ak moom ndax man ku ma yóbbu tribunal te defuma la dara man sam bi yooyu sëy ak moom mësuma ko tooñ mësuma ko def lu ñaaw mësuma ko xas mësuma ko def lu ñaaw lu dul sëy ak moom te yàlla tax naqari deret bii mooy ñeenteeli jabaram mu am mais dama jàppoon dama doon muñ ndax sama njaboot gi ma si am lu ne def na ma ko la façon souffrance boo xalaat si àddina tëdd naa ak sama doom bi ma mujjee am ak moom xale bi am 4 mois mu fekk ma si kaw lal bi daa di jël tuur ndox sotti ma ka ma xale bi si kaw lal bi sama waa kër ñoo ko dogaale tëjal ma bunta bi pour bañ mu xeex ak man day xeex ak man di ma dóor am na si wax ne sama opéré la dóor opération bi ma am bii passé ba ñu yóbbu ma hôpital agression bu nekk def na ma ka mais mënuma woon dem na xale yi génn sama kër devant tout le monde fase naa la juróom-ñaari yoon su ma naree nekkaat tax yow yàlla naa nekkaat sama yaay loolu la ma daan wax d'accord fi mu nekk ni tribunal maanaam tracégul mbiru kër gi moom moo tax ba léegi mi ngi ñëw ci kër gi waaw tribunal fi nekk ni tracégul affaire kër ndax man maa war a def plainte ci loolu léegi yow lan nga bëgg man li ma bëgg mooy kër gi mënuma fi génn parce que kër gi sama yaay moo ñu ko joxoon te ba mu koy jox ba mu ko koy wax lii taxul woon daka ne carrément teel ma sama doom comme nag demee na nii man dem naa tribunal wax naa leen li ma leen wax daf ma ameel xaalis 6 millions boo xam ne daf ma ko war a fay bopp waaw dédommagement d'intérêt moom la ma war a fay ba pare xale yi chaque weer mu jox leen ne loo respecté wu si dara léegi nag man mbirum kër gi man mënumaa dem noonu di bàyyi kër gi parce que kër gi tam dama fi def sama xaalis même bu dul loolu sama yaay mi ñu ko joxoon mais mu fecci kóllëre bëgg ma fase te noonu ma génn loolu laa doon nangu ok fase bi moom am na parce que fase na la ci kàddu tribunal yi tas na sëy bi waaw fase bi am na waaw ok léegi moom moo ko appliqué wul nag d'accord léegi moom kañ la gëj ci kër gi moom waaw ma xool mooy ban jour la fi dégg sax jour bi ma jógee hôpital. bi nga am doom ci hôpital bi dafa nekkoon foofu. moom nekku fi woon de. photo yi ñuy jël ci hôpital bi nga nekkee ci hôpital bi photo yi ñu fa jël nag fan la jóge. photo yi ñu jël ci hôpital bi. waaw moom daf ko wane fa xaw ma fan la jóge de. am naa sa photo bi nga nekkee ci biir hôpital bi yow. man. waaw. man de xaw ma ko fay kon dañ ko jox. d'accord madame sa kàddu gu mujj lan la. man daal sama kàddu gu mujj mooy. mu bàyyi ma féex mën a toppatoo sama njaboot. ndax sama njaboot dañ toll si jàng toll seen man defar seen avenir. moom sa day bouleversé xale yi sa bëgguñu mu ñëw fii ndax ni muy doxalee ak ni muy comporté woo ak ñoom ak man daf may fekk ma toroxal ma samay kanami doom di ma saaga ay ndey te loolu rafetul xale yi sax bu seen papa xësee même koñ bi sax gis nga buñ ko séenee muy ñëw daw nañ wax waaye sa papa mu ngi ñëw ñooñu daw ñëw xale yi ñëw dama yaay sama papa ngi ñëw yaay sama papa ngi mel ni ku tiit bu ko defee man damay affolé
ndax xam naa ne kii dama nar a indil coow tey li ma bëgg mooy mu bàyyi ma tout tranquille ñu ñaar fiqatuñu dara. d'accord merci beaucoup madame. daal laa bëgg mu bàyyi ma tout tranquille may ma jàmm may ma salaam mu mën a dunda toppatoo samay doom ndax samay doom yi ñoo ma gënal àddina comme moom fase na ma ci ay kàddu sama kanamu papa sama kanamu yaay ak kanamu frère ak ñeneen ba pare fase ma tribunal mais moom lan la bëgg na ma bàyyi tout tranquille fiqatuñu dara man ak moom bàyyi sama famille. Yode dem go bay ma man way na lay yode wetal dama man way na lay yode dem go bay ma man way na lay yode wetal dama yola min yola xam yola mana digalen yola min yola xam yola mana waxtanan yola min yola xam yola mana digale ja yola min yola xam